Ama giri baro supporter yang ni ana fans ama ay ni ana fans giri wala fi ama kasse fi nek ama rek ama rek lolong andi lo andi gan gi tay amul lenen lolong andi gra kon du petit la de gis nañ gi tay gra ni de petit bisu mel sa kessa umma sen bi bokul ci de bi du gra bobu te petit bi du petit yoy non ah bokul ci de giri mag la giri mag la pa la dama jexal giri bari na synthétique bari na ama dama gis mo wañu po yo xam moko wañu po ah ama bima gis ni mo gëna paré giri borro fuf ah vip de cela mu giri gisu ama non du ben giri gisu sb lamb du xex sa way bari la ah apart ama giri kan nga faré lat non man giri borro ama balé la faral ak lis ndiago ak lis waaw arfa lis tamit lis just tamit grand compte peut-être sos amul fofu lu muy gagner xaliss lay amul lu muy gagner parce que ay adversaire lis ay rakku sos lañ ñoo ñoo waroon bërek lis ay ñom ñang balo deug la ak ñom garda guigi cassé hein guigi cassé guigi benen guigi mom ngeen am fo benen ah guigi arafa tay lay ko bi lo nga wax de bi ci kanam ya ko do de xalé bi ci kanam ya ko tuné demi lamb war nañ ko défarat nit ñi dañuy ñëw fi ni pour soulacer wu sénal lamb ñu leen ni metti dal di leen sanni di leen do ay dara nak ñun duñ ay assassin duñ ay rek la ma jël état comme guerre limay dégg mo mel ma ni ay responsable ñun ay responsable lañ ñi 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 ñepp ay ñu ay responsable yaay gi nonu xam nga neena la jogal fi na do ko baax téléphone bi lay ko baax bu mu ñew ay dox la sama giri gaay ni ra supporter yaay ni gaay ñoy jaay mané tikay dafa ser la wax simi sa dafa ser dafa ser fa ser mi jaay tamit simi